kay day tribune yéene kaay nee na Macky Sall day daa stressé de li muy ragal kay mooy daal di daanu échoué maa la ko wax président Macky Sall kay ci wàllum xat-xat gu miti goo xam ne la ne dana gagné wala dana daanu waaw kay dama ne la président Macky Sall moomee ndam la mu amul nag ci juróom-ñeenti at yàlla day da koo war a am ci ñetti at loolooy laaj wa nag yéene kaay gi ne waaye yow bu dee programme yi nga xam ni kon daal dinañ koy lal ci Sénégal gi la ngir ndaw yi am liggéey waaw ñàkk fi de déedéet waaye nag maanaam nañ ko nalee togg ko defar ko ba mbir ma ko jur ndam loolu kay mooy laaj wa ma ne la jàpp may nees fi laa lay wax ni daal di koy batte ba mu far lii daal mooy cat la dama ne la président Macky Sall waaw daal dina yëkkati nag lu ci tolloog ñeenti téeméer ak juróom fukk ci ay milliards teg ci taabal ji la ngir jëlee fi wàllum chômage bi ndaw yi maa la ko wax ci ñetti atu yàlla terminé rek kaa ne en tout cas programme am bi la waaw ngir ndaw yi ci boppam kon ñu daal di leen wutal liggéey bu yeyee nit ñi day convaincre leen président Macky Sall dana ca jëlee ndam waaye nag bu safaan waa amee bu daanoo waaw day mel ni rek maanaam programme yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar jamonoy Abdou Diouf léegi ni la dama ne la Macky Sall mbir mi dana wex ci moom xaat laa la wax mooy nekk la grand perdant kay Vox Populi ak Sud Quotidien en tout cas ndaw yi daal ñi ngi xaar président Macky Sall nag ci conseil présidentiel am bi la muy amal financement wàllum programme jeunes yi ak wutal leen liggéey ak wàllum insertion waaw Le Quotidien yéene kaa ne gis nga conseil présidentiel boobee sur l'emploi waaw Macky Sall day ma ngay kat de ma ngay lox de mbéte ko subiru ak ndaw yi waaw dama ne la ñi ngi xaar ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards yooyee mbir mi nan lay mel ak fan lay mujjee tribune yéene kaa ne déggoo leen ma di dama ne président Macky Sall kon lu mu deful ci juróom-ñeenti at yi la est-ce que mën na koo def ci ñetti at yii that is the question loolooy laaj wax la tee mooy yéene kaa ne pourtant nag Macky Sall day ci lu jëm ci wàllum wutal xale yi liggéey def na de waaye la mu def ci boppam kon moo ndaw daa mel ni rek ab doxuk ndox ci biir gi docteur Khadim Diagne nee na gis nga secteur privé bi la daal buñ ko ci boolewul waaw am xëy moo xam ne day toog te yàgg emploi durable mënul nekk laa la wax Samba Sy ministre travail waaw nee na 2012 ba 2019 gi la ministère am dong daal dinañ fay compter lu tolloo 432 760 ci ay contrat de travail ci privé bi waaw Moustapha Boy jël xalimaam ne gis nga 22 avril gi la Macky Sall daal na ko leer ni candidature mu ngi nii laa la wax est-ce que ñoom sax seen candidature gi la xalaat nañ ci bu baax a baax Macky Sall lii mooy candidature de critique yéene kaa ne dara naxaate rek dama ne la diggee ci boppam day wor diggee mooy wor parce que conseil présidentiel bi ci wàllum wutal xale yi liggéey dama ne la naxaate la tabale la farce la dong nag laa la wax parce que gis nga Macky Sall mi la ba muy doog a toog day dane woon yéene mooy jëlee ko ne ci toroxtaange nga xam ni kon moom la ñuy dund Macky Sall am na fi fukki at ak ñaar waaye toroxtaange googee bu doon am mala la bay wala muus waaw dama ne la xale yi dañoo gisul kenn nga sax ba di ca jàppandu laa la wax dara furaas daal di xidee parce que tey la chômeur yi gën a bëri ci mim réew laa la wax ndaw yi nga xam ni kon dañ leen a formé tàggat leen te amuñu liggéey tey la ñu gën a bëri maîtrisard yaa ngi ni lée di layamal ati lambar ci mbeddu Sénégal yi dama ne la Ousmane Sonko day ci la quotidien yéene kaay waaw nee na Macky Sall lii muy wax ni lée du ci def benn résultat la ci dul def laa la wax te du ko mës a def nag il ne le fera jamais mar day taal jiital parce que ne maa leen wax li Ousmane Sonko ne 2014 ba ñuy lancé plan Sénégal émergent mais laa leen ko waxoon Macky Sall amul jumtukaay di les moyens Macky Sall amul gis-gis gi vision bi Macky Sall mënul denn waaye Macky Sall ci boppam kon amul équipe boo xam ne mën naa soxali développer Sénégal gi lée loolu man Ousmane Sonko maa leen ko wax 24 heures yéene kaa ne dama ne la Macky Sall kaatam bu mujj bi lay joué nii candidature gaa ngi te moom nag bi mu ñëwee jiite réew mi ak léegi ni lée chômage bi ci boppam ni mu yokkee daa explosé kay maa la ko wax mbir mi tombé nag ci jamono joo xam ne crise sociale maar d'Italie xale yaa ngi xaar discours Macky Sall bu leer nag kon nag looloo tax ba Macky Sall mi lée warta juum ci programme moom bu bees bi la de Macky Sall mi lée warta def benn erreur laa la wax benn te xam ngeen ne erreur bu amee rek am na erreur la Macky Sall warul def erreur laa la wax lu leer la war a wax xale yi teg ko ci kaw taabal source année inspecteur de contrôle du travail yooyee ak sécurité sociale waaw ñoom it nee nañ saax ca biir conseil présidentiel ba laa la wax mer nanu de lool ndax ñoom nee nañu nguur gi daal liggéey dañ koy wóoral wàññi ndool gi couverture maladie universelle gi lée mu nekk réalité waaw wallaay liggéey dañ koy dëj pour liggéeykat yëpp nag laa la wax waaye gis nga bu loolee nekkulee France daal di xideen ca jamono joo xam ne nag maanaam Macky Sall mi la ma ngay jéem a wutal xale yi liggéey waaw ay xaleem rawatina nag ay jàngalekatam day réseau enseignant wa APR laas yéene kaay nee na démb daal saagante nday maanaam day tali la ñu nekke woon saaga yu doy waar ci seen ndaje ma ndax Ahmed Suzanne Camara moo woote ndaje Seydou Nourou Kane ak ñamu àndal ne ko fii doo fi waxe ñoom Seydou Nourou Kane yamuñ ca de parce que dañoo tuumal ñoo Ahmed Suzanne Camara mi lée ne dañoo dem ci maître Malick Sall mu jox leen 10 millions allahu akbar ngir ñu organiser manifestation te manifestation ba amatul te bu leen fàtte nag juróomi millions yi nga xam ne moom leen di jox kon subvention ci man waa APR ñi teew ca jamono jooje député Marème Soda Ndiaye ci 24 heures ma ngay bind gouvernement ba leetar na ci assemblée ngir kool daage nga xam ne amul sax ab gynécologue laa la wax allahu akbar source aané Abdoulaye Diouf
Sarr day génnee na yet ba de parce que waa nguur gi nee nañ diggante 2020 2021 waaw gën a gàtt ñetti note de service ministre bi signé na ko di affecté ay gynécologue ci bët saalumu réew mi mais ñooñee dañoo bañ ay Casamance ak Kolda ak ñoomin seen kuñ fa affecté nga bañ naan condition yi daa méttee patiti patata li may am bu ma toogee Dakar du ma ko am fee dinañ dem neex na xare Le Quotidien yéene kaay de président Pastef di Ousmane Sonko day waaw lamba gi nag mooy justice bi gaaw ci dossier laa la wax Ousmane Sonko ne gis nga Macky Sall mi lée fi mu nekk nii ay magistrat yu mu ger lay wut waaye amul lu ko mën a tere doon candidat 2024 laa la wax nee na Macky Sall mënu ko koo xañ Ousmane Sonko waaw ci réew mi Quotidien ne gis nga dossier Adji Sarr bi lée jaral na ma sama bakkan bi laa la wax Macky Sall nag bis bu yaakaaree ne mën naa utiliser justice bi ba duma bokk ci ay élection na ko taay na dem toog jiital Pastef ci Le Quotidien yéene kaay ne te gis nga Macky Sall mi lée mais ay ñooñam dañ koo jël te ko ne la daw wutali bitim réew ak biir hôtel yi ñin am na comportement boo xam ne buñ ko amoon ci jamonoy manifestation heure bi Macky Sall du doon président de la République laa la wax déet waay Ousmane Sonko ne maa leen wax li la Idrissa Seck nag moom kooku moom rasu ak ngor moo desatul ci moom te ma wax leen benn affaire Idrissa Seck keroog ba ñu organiser élection présidentielle yi ba mu jeex waaw kër Atepa Goudiaby la ñu daje ci teewaayu Boubacar Camara moom Idrissa Seck mu ne ma Ousmane Sonko ma ne ko naam mu ne ma nañ génnee xale yëpp ci mbedd mi laa la wax yëngal gësam parce que Macky Sall mi la daa sàcc élection yi ma ne ko président yëngal gësam yëpp buñ ko def waaye bu ñu nangu ne buñ ko reconnaître ne Macky mooy président te man Sonko ci loolee laa nekk ba tey moom Idrissa Seck ne tey jilee fal nañ ko dem na ca Macky mu roog soow génnee ay jeune ba pare ne mes daal di daw dem Touba moo tax Idrissa Seck moomee moom rasu ak jom waxam doogul constance zéro Idrissa Seck amul dignité kon nekkul ne moomay jàngal adduna man Ousmane Sonko last Ousmane Sonko day waaw daal di ne dooraat guerre ba de digganteem ak Macky maa la ko wax en tout cas Birahim Seck forum civil ci critique yéene kaay waaw nee na gis nga financement wu DER bi mais ñañu jox yëpp nañu financé ñëpp mais nañ génnee liste bi te ko élection locale yi day Amadou Diagne président mouvement union des forces de Pikine ci 24 heures waaw nee na ñin daal li ñu bëgg mooy bokk ci li tabax Pikine boobee benn ñaar Amadou Diagne ne ay polémique ay wéranteeg yooyu taxu ñoo jóg déedéet ñin daal déglu askan wi lée seen soxla defar Pikine gii libération yi ne kaay ne la xew ca Mboro gay Antoine Tombane la waaw accident de la def gars yi ñëw ba ca buntu village ba daal di ko fay sànni lii du yëfu nit sax kër àllagay la mbir mi xewe te waa ji kon def doon sukuraat allahu akbar laas mbir am na ca ministère de la santé gële day waaw docteur Abdoulaye Bousso bind na leen leetaram ba de waaja day dem de waaja ngay dem de maar day taal box boobu li ne police ba tamit yëngu na day ay coppite am na fa ndaxte kii di Seydi Bokar Yàgg waaw léegi nag moo njiital police nationale dem naa ca football ba tribune sox waaw nañu jaraafu Dakar day dem na quart de finale coupe CAF étoile du Sahel la gagné 1-0 maa la ko wax dugal rek yàgg naa wax ne football dugal waaye nag waa jaraaf ak luñ dugal seen président bi Cheikh Seck day na xam ne jour itam ci pétrole bi lañ bokk de parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal